dama am mbégte ñëw fii ci marché central seet si suma xarit Serigne Modou Mboup ma ñëw seet si ko nuyu si ko moom ak Abdou Fall Nguri ak Bouna di ko gërëm ci mobilisation bi nga xam ni Baye Thierno Ciss di délégué de marché bi ànd na ak moom teerule ko ganam nuyu ñoom Ousseynou Fall ak ñoom Ndeylo ñi nga xam ne ñëpp ñoo mobilisé wu rek ngir teerule ko ganam. Modou Mboup nag xam ngeen waxuma lu mu représenté ci marché central lu mu représenté ci Thiès moom ak Nguri mi xam ngeen leen bu baax Thiès xam leen xam seeni taxawaay démb ak lu ñu représenté ci Thiès may wax ni bu fekkoon dañuy wut mascotte pour dëkk bi soo ko defee Nguri kenn du ne ni da ngaa juum soo ko defee Bouna kenn du ne ni da ngaa juum soo ko defee sëñ Modou Fall Modou Mboup mi aussi kenn du ni da ngaa juum loolu seeni taxawaay ci dëkk bi moo leen ko may ma ñëwoon saafonte ak ñoom et waxtaanaale aussi ak waa marché bi jafe-jafe marché bi déglu leen naam sax marché bi Thiès Nord moo koy gérer waaye nag boo nekkee maire de la ville it sa nopp day dem fépp nga déglu lépp li nga xamante ni mënees na ko jàppale marché bi wala ñu mën ko jàppale aussi mairie Thiès Nord ci gestion marché bi aussi dañ koy def loolu moo waroon daaw ba ñu président Thierno mi sollicité ci wàllu lamp yi donc ñu dugal ci suñu loxo taal lamp du question foo dul am recette rek waroo fa dugal sa loxo déedéet ñi nekk ci dëkk bi duñu ay Gambien ay doomu Thiès ñoo fi nekk boo nekkee maire de la ville de Thiès fu doomu Thiès nekk ci quartier bu mu mënti ne ci marché bu mu mënti ne bu ko maire yi mënee assister daf ko war a assister ndax doomu Thiès la ko defal donc li président Thierno wax aussi ci tali bi loolu la tali bi doomu Thiès ñoo ciy jaar et bu fekkee AGEROUTE am na ay rëq-rëq yu leen laal ba mënuñu woon a àggale liggéey boobu mu demoon ba bi hivernage bi jeexee nawet bi jeex tali yu bëri yàqu aussi bu ñu interpellé en tant que maire ñu mën a tabax ay yoon yu ñu mën a jaar pour mën a defar loolu dañ koy defar loolu moo ko war kon am naa mbégte ci foofu la ñu nekk aussi et lépp lu ñu mën a taxawu marché bi dinañ ko def ñi ngi génn ci phase 3 éclairage public phase 3 éclairage public boobu avenue yu mag yi ci la ñu nekkoon ñi ngi war a dugg fii ak mois de mars au plus tard avril ñi ngi war a dugg ci phase 4 éclairage public boobu phase 4 boobu dañuy delluwaat ci roq-roqaat yi delluwaat ci marché yi delluwaat ci quartier yi ngir ñu taal ko ndax lëndëm day indi insécurité boo dégg agression li ci ëpp rek mooy dafa lëndëm su fekkee da ngaa taal lamp yi day indi sécurité day tax nit ñi mën a liggéey bu guddi day tax nit ñi aussi bu ñuy ñibbi seen xel daal je pense que ni loolu luñ ci gën a mën a jàppale président Thierno ak délégué de marché bi aussi dinañ ko def foire yi aussi man engagement yi ma ci jëloon rek ci laa nekk ba léegi li ñu déggoo woon muy koor weeru koor wi teroo ba tabaski ñaari date yooyu loolu la ñu déggoo waaye yaakaar naa ni dolli naa ci ouverture de classe ndax su ngeen xoolee ouverture de classe ñii ñëw di foire dama leen naan 2 semaines yu njëkk yi ak 3 semaines yu njëkk yi moom bàyyi leen ko marché central waaw bu waa marché central jaayee 2 semaines yu njëkk yi ba 3 semaines yu njëkk nag yéen ngeen doog a installé seen foire chaque année loolu laa leen di wax donc ren ji aussi loolu laa leen waxoon 31 décembre nag fin d'année nag moom dama ci am programme bu mu bëgg a doxal boo xam ne bu ko yàlla sottalee mënatul a ànd ak foire kon yaakaar naa ni carte yi ngeen doon laaj li ngeen am ko macha allah bu ngeen amul carte yi aussi yaakaar naa ni am ngeen 3,5 wala li ci des bëriwul ndax te mois d'octobre bi rek moo des te mois d'octobre bi 2 semaines yu njëkk yi ak 3 semaines yu njëkk yi am ngeen ko donc dernière semaine bi rek moo ciy des donc loolu wane suma mbégte ñëw ci marché central et wane suma mbégte aussi fekk gi ma fekk si sëñ Modou mi Mboup ak ñoom Nguri ak yaakaar bu ma am ci ñoom
ndax seen taxawaay biñ ma wan seen engagement seen dogu ak seen sincérité bu nga xamante ni gis naa ko ci ñoom loo xamante ni ñu fas yéene ma jàppale bu baax a baax kon ma leen di sant di leen gërëm bu baax wasalaam.